alaykum mbokk ñi sétane tay ñu ngi fi ci jaxay 2 inter 21 tay ñoy sét ben leader bu mag bu am doole bo xamne tay mo fi taxawal APL muy Mawda Malick Meng tay ñu ngi fi inter 21 nak dox mbokk def ben micro tortoir xol numu dekkundo ak dekkundom ak wa kunem nan la koy dawlé dama bëgg sama cameraman gëna def ben tortoir ni introsé gaay ñu laaj ku nekk lo sa xam Mawda ak ku nekk loy defante ak Mawda ak mu neew na nekké maire ku nekk loy xaasi mom ci wa communeum ok merci sama cameraman top ma ñi dem waaw salam alaykum ñoo ngi fi en face keur Mawda Malick Meng monsieur le maire ñu duggu tay ci wañu fekk suñu yaay yo xamna ka ma sha Allah man bu mu leen ci neew fo sax ay xalé ndar lañu mo ngi gis na leen mais tamit dañuy bakk do dox ci kenn muy ko xamne mom ka ma sha Allah yaay boy salam alaykum alaykum salam bu gën nañu xam tour bek sante bi man ma ngi tuddu dabaja Dabadja fo dekk fi ma ngi dekk unité 19 tay ñu fekk la nga nek ci wañu Mawda Malick Meng ñu bëggon xam lo ci ka Mawda Malick Meng ba tay nga tok ci wañam bi Mawda day nit ku bax rek di suñu chamiñ ma sha Allah bo gisee ñu ñew ci wañ bi dafa am lo xamé tamit loolu mo ñu gëna indi ñi am suñu dom jo xamné muy Ibrahima Ndiaye bi président waxé ni nak nañ ñu and ak mom ñu wax ñu né nañ and ak mom ndax té ndigal mom jëfé rek la tuddu motax ñu and ak mom té dañu andon ak mom tamit demb mu nekk nit ku yaatu nekk nit ku social nekk nit ku bax Mawda xalé bu ndaw rek mën nako yendal fi ci mbedd mi motax kenn ku ci nekk bayyi tay ji sa kër ñew diko jappalé man nak yalla def ma tombé nak walu wañ bi suñu añé ba paré ñi nga gis ni ñepp ay responsable lañ mais suñu xeyse kenn ku ci nekk da ngay ñew japp ci wañ buñ togué buñ añé ba paré ñom ñepp ñu andando dug biir jaxay ci unité yi liggéey ci liggéey bu rafet ma sha Allah Mawdo jox ñu lutax ñuy and ak mom mais ngor lañu ji ak fulla bëgg ñëpp nak bëgg ñëpp yek doom adama yi tax loolu moy and bi gëna neex yaakaarna té loolu la def ak wajaxay té wajaxay té buñ ko doom fal buñ ko doom fay la lo bëgg ñu fayé ko ko ñoom ah luñ koy fayé luddul fexé rek carte yi ñu fexé rek ñun ñëpp kenn ku nekk gis na ni bop fas bi rek daal di koy votel insha Allah yalla may ko ndam lu sédd guuy ci ba tay loy sensibiliser xalé yi nga xamné tay ñoo ngi nekk ci campagne bi di xulo di xex di sanante xex toyota bop tay bo amé tay loy wax xalé yoy tay lo ni wax xalé yoy dañoo wara xamné nak aduna bi mom yamul tay rek tay ay nit dañoo dëkk ñun ñëpp kenn ku ci nekk su fekkenti ni li nga wax mom mo am jaru xex jaru xulo ndax bu fekkenti ni kenn ku ci nekk da nga japp ni yow population bi ñoo la yëkëti té du sa intérêt bop xalaat na na jaru xex jaru xulo ndax kenn ku ci jitu rek liggey mo la taxa jog te di nga liggey mais su fekente nak dañu jital ñun suñuy bëgg bëgg ba tax ñuy jël doomi jaamul parce que ñi xexlo ñep ay doomi jaamul lañu xexlo kenn ku ci nek gisun ci ben doomam bo xam ni ci taxaw di xex kon ñun ño wara am xel ñun population bi xam ni ñun ño dëkk tay te ëlëg itam ñoy andi ñu def lo rafet lo xam ni su ëlëgé suñu gis gis dina rafet waaw jogé nañ ci waam ci buntu waam ni dente ko xam ni suñu ben yaay boy tamit yaay boy salam alaykum wa alaykum salam yaay boy bëgg nañu xam tour bi ak sante bi ak fo dëkke fi sofi fa la tulu ndak inter 19 yaay boy bëgg nañu xam lo sékk Mawda Malick Meng Mawda liñu sékk moy président Macky Sall mu nekk suñu chamiñ lu baax ñu yagg dëkk mam jaxay nak mu son lool ci jaxay ndax ba ñu ñew jaxay metti na lool jaxay la ndam kurus amuñu courant Mawda volontaire xëc courant bi duggal nañ ko kassa sax ndax loolu ndax jappalé wa jaxay rek kon tay fi ñu taxaw dañ fé wara taxaw ngir jappalé ko mu jël maire bi wa jaxay loolu lañ ko mëna joxé ñukkal jox ko maire bi rek moy suñu ñukkal ak mom ndax dafa yagg son ci président Macky Sall te musta khad lu ne daj nañ ko fi façon mbugal bo gis def nañ ko fi élection na ba gagné ñu nang ko ci loxom jox ko keneen loolu yépp mu muñ ko kon nak tay liñ ko wara wa jaxay wara ñukkalé rek moy jox ko maire mu nekk nak nit ku yaatu nit ku bot ñepp ouf ñepp du mer du xulo du xex du mer ken ñepp la ouf ñepp la bot ndaysan deg nañ kaddu yoy kaddu sét yaay bo ñon lay jaay jëfëtal di lay wax tane ngeen dog jamm ñu dugg xol président Mawda Malick ak madame Gay ak ñu xol wa comité bi lañ sédem Mawda sama cameraman topuma ta bu tay bu ma may dara ta lo may ma jël ko yobbu ko lañ ci jël kenn salam alaykum soxna ci nga def ñu bëggo nañ xam tour bi ak sante bi ndaw meng ndaw meng ndaw meng lo doon ci Mawda Malick meng sam papa ndaw tay ñu fekk li nga tok ni modest ni en tant que papa di wut maire bi ni ñu di fekk la nga cool yam japp sa ñam lu waral lool ah dara dama tok cool ni rek tay wa ma lay sédé sa papa tay lokoy sédel fi ci jaxay mo ngay sétal ñu mo ngay sédé moy ko xamanteni ni tay ji mom dafa bëgg ay ñabotam té tamit mom jaxay rek moko taxa jog té tamit
lum am dina ko bokal ñepp la kay bokal xolul ki sama dom la ki sama leneen la lum am dal dina ko bokal ñepp alalam moy alal lu ñepp tay bo am la lay wax sa papa ni pour bu gagner mairie bi tay lokoy tay bu ñewon sa papa gagner na mairie tay lokoy wax pour mu defal wa jaxay luma kay xol pour jaxay dal lu fi manké mu def ko lo xamanteni ni gis na mu manké jaxay rek nako def ndax ëlëk ti hôpital yi yépp mu defal ko dimbali ñi fièvre ñek ñeneen ñi defal jaxay dal bu baax ndax bëgguma genn ëlëk ñu naan ki papa mo nekk mété def fi dara ni té abañu ko fa li la doon wax li affaire yoy non ba bëgguna yo xam sa papa ci bi kay ku tang la wala ko xam day bu duggé day retalé ay njabotam yi tangul mom tangul wax dëgg yalla mom day kafa njabotam di fo di ré di def ambiance say ñu def kër gu ambiance da def ambiance kay waaw gaay ñoko deggando ki dom la ci Maouda Malick Meng gis nañ ko ñu nekké mu toggé ni car ma sha Allah éducation bank fi ta modesty bank fi lepp nga fi ñu wone nak ah nit ku nekk la fi nga dëkk non ngay wone ay njabotam wone na Maouda Malick fi la dëkk jaxay ay du mom tamit wone nako kon nak ñu dugg ci bi xoli Maouda ak soxna yi xoli Maouda ak militant mi xoli Maouda ak and ak jamam mi ak xoli Maouda ak domam yu goori ci biir kon sama cameraman tay na dal buma yeureum tay lo mo deful lak balu malako mo dug xol Maouda Malick nan lay préparer campagne ngonam bi ak caravane nako yeungale bi jaxay di gisante ak doomu Maouda tay ñu ngi ci ko xamne ci cortège Maouda Malick la ko gis diko dakk ji mu taxaw garé auto mu jël numéro waxtaan ak mom man ko ah diko tay ñu ñew mu fekk ko fi soxna ci salam alaykum wa alaykum salam wa rahmatullah bëggon nañu xam tour bi ak sante bi tour bi Ndey Sar la ñu gën ma xam ci madame gay lutan ndey sar ñaan la tuddé la ndey sar la lion waaw ndey sar la lion parce que vraiment Maouda Malick Meng moy investi bi nga xamantene mom la Macky Sall jox recipe sem à travers humbletem ak respect bi jox doomu adama lolu motax ma ñew nek ci ginaawam nek ci kanamam nek gaucham nek droitam ndax mom momako jaral parce que dama xam ay potentialitéem xam yeneem ci commune bi bëggul ñu xam lutan nga bañ ñep ñu and ak Maouda Malick Meng moy li ma la wax légui rek parce que nit la bo xamantene bokul ak maire yi nga xamne buñu falo fay seen numéro téléphone Maouda doomu jaxay la fi la dëkk Maouda yinn na nit amna OFT bi nga xamne doonu lé dara sax day def social bi nga xamne doonu lé dara ma ngi ci dëgg yi mi ngi ci ngenté yi té 2014 mo dirigé won liste benno bokk yakar yalla may ko ndam mais instant bobu c'était pas suffrage direct conseil ño doon fal yalla mi dogal nekul won la maire donc ñu noñu andé won ak mom depuis 2009 ba 2014 ñu dem local yalla may ñu ndam far nekul maire liñu gissone ci mom dara changé wul motax tay aussi ñu ñëwaat topat ci ginaaw ñu bëgg xam tamit Maouda Malick Meng est ce que buñ ko joxé suñu maire dina ko défar machallah Maouda moy maire bi nga xamantene vision dafa soré moy maire bi nga xamantene moy lima la wax légui ba dara dul dara lay lamb ci posam ñu indi fi wa jaxay amuñu ben éclairage mu taxaw mu jaral ko lu nekk Maouda naron na dé ci ben niche uniquement pour xol nan lay def bo population bu 19 ak bu 20 ak 21 am électricité dañ na ci lu ne falalal luñ ko police ngir yalla ak lool mais mu ne mom du bayyi mukk askanam ñi res ginaaw Maouda moy maire bi nga xamni mo am programme bo xamantene gis na que dans toutes les communes du département fo dem ñinga am ay tali pavé malheureusement chez nous y en a pas Maouda moy maire bi nga xamantene paré na pour défar maison de la femme parce que gis na ne 4h du matin bo duggé ci bus yi dugg ci auto yi femme yi rek ngay gis ñu nekk di daw di door war mu ne dina fexé ba ñu am maison de la femme au niveau de la commune de Jaxay femme yi di ñu leen fay former femme yi buñu paré ñu wutal leen crédit mutuel des femmes de la commune de Jaxay ñuy financer seen bop di fayal seen bop mom rek moy maire bi nga xamni mo am lolu mom rek moy maire bi nga xamni centre de santé bi ñun biñ fi tuxé en 2007 fi lañ ko fekk jusqu'à présent dara changé wu ci mu ne nak ku fi fièvre goudi daw ba keur massar daw ba Youssouf Mbergane day jeex dina def le tout ba centre de santé bi paré une bonne fois ba nga xamantene ci né problème santé kenn dootu ko waxati mom moy maire bi nga xamni éclairage public bi ni mu mel ni tay fo dem am nañ des lampadaires solaires amatuñ ben choono ba tay jusqu'à présent fi au niveau de notre commune on ne le sent pas te xam na ni mom moy wax toujours obscurité égale insécurité kon mom programme dafa large vaste jeune yi ASC yi kenn ku ci nek mu taxaw am lo xamantene da koy paré pour ciéré lako té dootul xaar ba nga xamantene dañ nan suba ngeen di dem pour ñu leen di décaisser ci lool moy maire bi nga xamni ci walu éducation xam nañ ni amna lu fi nek mais loolu mu ne doyul parce que boy xol tay avec le nouveau découpage ñu wara dem keur massar
suñu commune bi man la nekkon amatul CM parce que CM bi nga xamni mo fa nek man fofu la nek fa servir CM bobu maintenant fait partie de keur massa sud CM bi fi nekkon mu nek ni jusqu'à présent clôture ba mo fa nek bloc administration ba ak sanitaire ben classe taxawugut moy maire bi nga xamni taxawna pour lolu dès que ñu fal ko mu taxaw classe yoy terminé ndax xalé yi nañu jangi feulé ciono bobu dañ 100 élèves ci ben classe lolu commune joxay rek la am kon tay bo dum diggal wa population joxay tay lolu duggal pour ñu démé élection le 23 bu ñu démé élection le 23 ñu voté liste benno bokk yaakar Maodo Malick Mbengue mom la président de la république yoni donc yeen wa population joxay képp go xamné da nga paré pour jappalé président de la république jappal né benno bokk yaakar Macky Sall récipicé bi Maodo Malick Mbengue lako jox ko bu verte jox ko vert blanc jox ko mouvement jox ko kenen ta nak ñun wajaxay attention dañu wara dello le président de la république son excellence Macky Sall cërem parce que Ablaye Wade bimu leen fi indé jox leen kër yi ba paré accompagnement bi ci waron amul Macky Sall ñoo ngeen wara fay 4 millions mu né 4 millions yoy yeen wa commune jaxay defal na leen ko gratuite accompagné ko ak ay titre foncier bravo notre président kon defena lolu war nañ ko dello ñukkal ba nak kuy doomu jaxay dekk fi rek sa carte bi nga jox ko son excellence le président Macky Sall wa benen bi moy bo amé tamit loy wax moy jeune jaxay moy la ci non à la violence bo xamné tay mo am ci campagne bi moy walum xex bo xulo tay loy conseil jeunesse bobu ma sha Allah question bobu dama ci contane parce que vraiment violence jëmele wul gox fenn dañu wara bokk nday bokk bay parce que on se connaît amna ño xamné ñi ngi dem fenen 2014 ñun ak ñom ño andone ñun ño dëkk suñu doomi ñoy seyenté suñu doomi ñoy jangando ñoy togondo ci grand place yi di nan ataye kon buñu dajé di tojante ay bop suñu bop lañ koy def de grâce yeen ñepp jeune ma ngi leen di wo à la non violence cortège bi la rombu taxawal jeune accolade safonté waxtaan kaf ré yalla kim fi tek désigné nako ba paré nopina jarul xex jarul xulo ma ngi leen ci ñaan yeen ñepp jeune yépp bu kenn xex bu kenn xulo nañu nekk ci jamm joxante cieur joxante respect parce que ku nek rek kuy xëccu bok tani commune bi mo ñor violence mo waro ci dox OK merci beaucoup pour señ tata madame gay mi nga gis ni tay mo waral li tay ñew buntu keur Maodo Malick Mbengue pour def ay intervention yi ak pour bu def ay micro trottoir madame gay lañu andal ni tamit dug ak mom ci biir dem séti Maodo Malick ñu xol Maodo Malick tamit nan lay dérouler les campagnes ak Maodo Malick nan lay préparer élection yi ak Maodo Malick programme am nan lañu koy waxé ak Maodo Malick nan lay convoquer gay ak Maodo Malick nan lay mujjé moy lan Maodo Malick bu yéré mais nan lañu koy yoré ko sama cameraman cheikh li nga resté metti na trop mais man ma la ko ñaan tay bu ma yéram cheikh nan dug ci biir ñu xol Maodo Malick nan la duggé togué ci biir kër gi ak nan lay wajé caravane bi madame gay yo lañu andal dem ci Maodo Malick dañu bëgg ñu dem waaw salam aleikum wajaxay ñoo ngi ni ak monsieur le maire Maodo Malick Mbengue mu doon ko oyof dañ ko fekk ci yoonu muy dem ni ak autom ñu garé ko mu taxaw ba paré nang waxonté ñun monsieur le maire ñoo ngi lay nuyu ma ngi len di fay bu baax vraiment di am mbekté ci interview bi nga xamné mom ngeen may interview yeen wa Joko TV la communication autrement merci monsieur le maire tay dañu suñu première question moy la monsieur le maire dañu bëgg xam woulté gi Macky Sall gis yow ba joxo récipicém au niveau de Diakhaté ba ñëpp lan mo waral lolu ak confiance bobu mu tek la jërëssé tek ko sa loxo lañu bëggon xam monsieur le maire wa vous savez le président Macky Sall dafa nek nit ko xamné nit ko am coloré le président Macky Sall xamna né Maodo Malick Mbengue mo implanté le parti APR dans la commune de Diakhaté diriger toutes les opérations électorales à savoir présidentielle, législative, élection locale y passé Maodo Malick Mbengue mo dirige man Maodo Malick Mbengue m'a dirigé won la liste majoritaire et gagné la liste majoritaire comme c'était le suffrage indirect notre maire a été élu et j'ai toujours resté le coordinateur de l'APR di doxal parti bi ba fi ñu tollu le président Macky Sall ci mbaxam le président Macky Sall ci justesam le président Macky Sall nga xamné dara ñoroko luddul lepp lu muy def rek ci yoon la koy tek son excellence a renouvelé la confiance sur ma modeste personne jox ma récépissé bi ne ma diriger la liste de Benno Bokk Yaakar dans la commune de Diakhaté parcelle waaw ñu gis né monsieur le maire confiance bo président dem ba jox lako buñu xol tamit sa koñ ak wa dëkk bi mom lañ la jox ñu bëgg xam liggéey bo xamné mom nga def Diakhaté ba ko wax mën la monsieur le maire Maodo Malick Mbengue man lolu man tamit yim na ma man mi en tant que journaliste
wa lolou xamna yemna la mais bo xolé historique benno bok yakar fi ci jaxay dafa don lo xamné boko xamé rek du lo jaxal parce que nak c'est le travail pay adina lepp lo ci gis rek nit ki day liggey mais ñaarel bi tamit do tok ba wara nek maire rek doga dem ci population bi population bi dañ la wara xam avant nga len di xexal goudi di len xexal beccëk population jaxay bi vraiment dama ci def lo xamné lolou c'est bien avant que je sois candidat de Benno Bok Yakar ligéyal askan bi moy xol li nga xamné moy sen bëgg bëgg mo jaral la lu nek dafa na lay togon nañ fi ay jamono l'électricité était un problème fi a jaxay parce que l'unité 19 amul won électricité unité 21 amul won électricité unité 17B tamit amul won électricité donc lolou aussi nekon na problème fi a jaxay ba taxna j'ai fait des revendications dem na ci média yi dénoncer vraiment la situation ak li nga xamné mom la wadja xay di dund mais on n'a pas trouvé solution fu nek jaar na fa mais finalement qu'est-ce que j'ai fait dama dem wacce ay compteur ci unité 17 bi alimenter ñi nga xamné ñoy unité 20 unité 21 unité 19 déjà ñu am courant ba courant normal bi ñew ci lañ ko dogu duggal wa dekk bi nek ci jamm sinon obscurité la fekkone ak insécurité ma duggal fi courant vraiment nit ñi nek ci jamm.